kër gi rek ko ñor lu baax la si internet bii di wala. People TV International suñu borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex. Assalamualaikum. Mbacke ñu ngi ziar bu baax Mbacke waaw ñu ngi ziar bu baax bismillah ñu ci waa kër bi la bismillah waaw may na bismillah xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan suite boobu Baara Mbay neena kii sunna foore ya kii jeexal na téere ya kii yilif na ko xam ne mooy ab Cheikh fa Gànnaar borom Tuuba kii sunna foore ya kii jeexal na téere ya kii yilif na ko xam ne mooy ab Cheikh fa Gànnaar ñu boole ay kaala yeew ci baat di sàkku ngërëm ba ak si tay wax ka neex Tuuba di Gànnaar ñu jaar si Tuuba te foorey naar ju aksi ne nuut ku aksi jébbalu far xàcce ko Gànnaar moo tax ma wax ni bu leen seet nit ku mel naka moom ci dun bi yéen nitu fii ak yéen nu Gànnaar koo xam ne seet na ko baa koo xam ne wut na ko moom dafay gëlëm far di teppeeral ba Gànnaar faslun fii sabqihi maam Samba Jaara Mbay neena Cheikh Samba Jaara Mbay neena Cheikh Bamba moom raw naay maasam te defu ko jot raw nay moroomam yi fii ak yaa fa Gànnaar moom mooy ki déggal jullit déggal la charte ya def déggal lu doon sunna déggal yoonu Gànnaar ay teginam akuk mbaaxam la déggale yoon way dem ba Gànnaar te lii mooy jib fa Gànnaar déggal na xam-xam xolam laa biir na laayi na biir way réer ñu far xam ba mel ne Cheikh fa Gànnaar koo xam ne day wuta xam fa moom na xam ne xamul mu xam ba mel ne xama kon yaa fa Gànnaar ku xam fa moom ni xamul na xam ni mooy kadi xam koo xam ne xam na fa moom mooy réer ba Gànnaar xam-xam fa moom la di jaar bay wut ci kuy wuta xam fa moom xamal li le yow mi ak bëgg ñëpp ci def boo ci bëgg ñe ci ñu rawante nak moy jaral lu la jaral sëñ ba da lay jaral yàlla da lay jaral ah lu leen da lay jaral moo tax nga def doo def ñu yàlla fay sëñ ba di yàlla jaral moo tax yàlla fay loo xam ne ëpp na mu xel sant nañ bu baax ndax bi eggee gis nañ ko gis boo xam ne ñoom moom la waaw ñoom moom rek la si baax na boo xam ne am solo leeral na ko ñu ko soxla ko yëpp ñu génnee jël nañ ay wax ci maanaam ci ñi ñu àndaloon jël nañ ngir ñu journaliste yi waaw ñu war leen maanaam dañu andoo adressé yi sëriñ Mbacke bi nekk 122 millions 180 ndax daal bu ñu fa toogee ña nga dafa waaw man nga leen fekk ba léegi moom daal ñëpp sant ñoom ñu daal ñoo tax mu mën a cant boobu moom sëñ bi da jëm ci ñoom rek ndax ñun bëriwuñ doole amuñu waaye ñoom dañoo nangu sëñ Aziz nii ni ñu ko waxee woon ak ni ñu ko tëralee amu ci kenn kuñ egg ci moom ku ci contesté dara te am na ñu leen gën a doon gone am ñu ko gisee waaye sëñ si ñu esaat yi fa mu nekk yi la fa xew lépp maanaam ginnaaw dugal yàlla ñu bëgg lu baax ña fa nekk day kilifaam moom lu ko ak ànd ak moom ci lépp moo tax li lépp am
taala sant nañ ñëpp la ñëpp santal ma suñu xaar mbokki taalibe yi ñëpp soobee yàlla na ko dégg ndax mooy bokk waaw mooy mooy santal lépp maam Cheikh incha allah baax a baax ak jëloon képp ana Abou jërëjëf santal ma sama doom waaw ñëpp ay jàmbaar ndeysaan jërëjëf wér jërëjëf ñoom baax jërëjëf te bi kay yaa ngi fi déwén rek da nga ñaan yàlla ñu ko fekkee déwén rek waaye déwén la yëpp moom bu soobee yàlla incha allah dafa rafet daal waaw sant nañ de njiit lu mag njiit nga wax dëgg yàlla macha allah ñëpp rek kenn gis waaw ñoom ñëpp rek ba ci maam Thierno ñoom ñëpp a nuyoo rek ñoom ñëpp rek ñëpp rek salaamaaleykum Mbacke ñu ngi siyaar bu baax Mbacke waaw ñu ngi siyaar bu baax bisimilah léegi waaw ñu ngi ci waa kër gi waaw bisimilah léegi waaw may na waaw bisimilah waaw alhamdulilah waaw bisimilah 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 ñoo ngi sant bu baax ma ne ñoo Mbacke ñoo ngi lay sant bu baax di la jébal suñu bopp ak nanga la di la jébal njabootu sëñ Mourou Fadiama gi yëpp sëñ Baara Ñang moo nu yónni moom mooy xalifa ba ci njabootu sëñ Mourou xareek sëñ borom dëkk ña ak njaboot gi ñëpp rek kenn desut ñoom ñëpp a ngi nii ñoo leen fi teewal ñi ngi sant yàlla bu baax ci ndigal lii nga joxe yàlla dimbali nu ban jëf ko ñun bëggoon nañ sax buñ ko mënoon def ñun ñëpp ñoo koy def waaye lii da koy feeñal suñu yéene rek li nga santaane sama xol sedd na ci guyu sant nañ la bu baax bi ñu yàlla dimbalee bañ mën caa jëf dara sant nañ ci bu baax yàlla na nga fi yàgg li nga yéene ci yoon wi yàlla nga ko def te ñu ànd ko yow ci barke borom Tuubaa waaw noonu ñaanal nga yàgg fi lool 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 da nga def li nga bëgg a def lépp ci barke borom Tuubaa barke sëñ bi wàcc waaw njaboot gi yëpp a ngi nii nag ñoom ñëpp waaw jërëjëf xel daal na bu baax alhamdulilah ci taxawaay alhamdulilah ni yéene ji mat sëkk alhamdulilah ni posté bi bëri na alhamdulilah ni yitt ji mat na alhamdulilah gis nañ taxawaay bu baax a baax alhamdulilah ko seet na suñu yaakaar dolli ko alhamdulilah gërëm sant leen gërëm amiin gën a seeral ne nu itam noo ngi gën a yeesal nu jaayante alhamdulilah gën a fàttali suñu waxtaay fas yéene ko ànd ak yéen alhamdulilah jërë ngeen jëf jërëjëf yaa basharakum amiin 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 jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke moom fay fan bi du ànd ak yow ñëpp bëgg nañ loolu rafet na amiin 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 yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbal aalamiin
amiin yaa rabbi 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 noonu boo demee fexeel ba dugalal ma ne waa sëñ Mountakha ni ko nuyul ma ko maam Asta Ñaŋ nuyu na ko waaw wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulilahi rabbil alamin jataay bi fii li ko waral tey mooy waa kër Cheikh Ahmadou Fadia Mañang ci njiital Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang addi yi nga xam ni dañ koy joxe at mu jot ren jii nag mu yabaloon ñu boole ñoo Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne lépp la ca kër ga ci sama wetu càmmooñ waaye Serigne Sidi Niang mi nga xam ne kenn du ko laajte ci kër Serigne Modou Fadia Mañang ak sëtam bii di Serigne Modou Samb ak njabootam gi ci sama ginnaaw yëpp nag li ñu indi woon it mooy li indi taalibe yëpp fa dara nekk Sëñ Tuubaa ko fa def buñ dee tudd Serigne Modou Fadia ma Sëñ Tuubaa tax bokk gaag yëpp da koo jaay jëndee ko ak taalibe sëriñ bi wax taalibe yi nag ni leen at mu jot nañ dajale addiya naka suñ kilifee daan defee loolu yi lañ ñëwoon di ko yeesal tey yàlla dogal na it Sëñ Tuubaa loo fi indi nit indi lu ko ëpp waaye ci farlu taalibe yi ak farlu sëriñ si nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci kër yëpp nag muy kër Baye Sëriñ dëkk kër Sëriñ Modou Xari kër Baye Sëriñ Ñang mu ndaw ak kër Baye Njaga Ñang ak mboolem mbokk yëpp liñ dajale woon indi ko tey mi ngi toll ci 22 millions 100 fiñ toog it fekk nañu fi fukki junne ak ñeent yu jógee ci soxna yu bokk ci kër gi muy soxna Ñang ak soxna Aji ak yeneen ñaari junne yu jógee ci soxna Maam Awa Ñang ak soxna Binta Sey loola moo ci teguwaat waaye li nga xam ne moo nekkoon ci enveloppe bi bokkut ak liñ teg ci kawam lépp buñ ko xoolee kon dafay nekk 22 millions 100 ñu fas yéene nag mu doon tàmbali waaye ñu fas yéene at mu jot mu yokk ndax Sëñ Tuubaa fu mu def dara du fa jóg ña fa nekk rek ci ñoom lay aju ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Bara ci gindi gi mu ñu gindi ak yëkkati gi mu yëkkatiwaat liggéeyu Sëñ Modou Fadia yàlla na ko yàlla may fan gudd ànd ak wér di sant nag ñaari jëw na ni yu am solo yi muy Serigne Sidi Niang waaye Serigne Abdoul Aziz Niang mi nga xam ne lépp ci moom la tàmbalee ndax moo yëkkati liggéey bi teg ko suñu loxo denc ñu ko muy jëwriñu kër Serigne Modou Fadia Mañang yow it yàlla na yàlla mën a fay gudd ànd ak wér kon képp ku fi teew yàlla say aaju faj ku seetaan vidéo bi yàlla say aaju faj ku ko dégg te bëggoon ci ñëw te mën a ñëw yàlla faj say aaju ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi ki noonu boo dee xool Serigne Fallou Niang mi ngi nii doomi Serigne Khadim Niang moom soxna Ami Cheikh liggéey bi ñoom moom a ko àndi lépp waa kër ndax benn kër gi lépp day jafe waaye ñëpp ka baax ñele naa ko mujj ñaana wallahi maalum faganaar mindee fi gis ko ci saaral ay biram na mu mel ci diine ak tabe guy baawaan baganaar wala fi jébbalu xaat ca tele jaari fa moom di jaamu ak di liggéey tay roy ne ganaar hidaayay rot si nak xaalis wurus ak i sër gëlee ma kub sëf mu fab jox naari ganaar jaam ak njëgëm ak i mbaam ay sëf mu boole ko jox way laaj ndegam fii la mbaa way féete ganaar bëggul alal borom Tuuba bëggulub xaalis lu ñëw mu toxal mu jóg fa moom jëm ca way laaj mbaa ca ganaar wala fi xam na ko fëliyaat xam na lii tukkulóor ya xam na lii raw na nag luy naar fa ganaar ba loola weexee turam siiw wër bëree wi juróom-ñaar nit ña wut si ko muy leeral ba ganaar ku ñëw mu baaxal mu dem ku gis ku ko gis mu xam ni kii ab kemam du fii du ganaar kuy gan fi moom mu dalal mu toog fi moom mu teral muy dem mu jox ko alal lii laaj ko ganaar kuy gan fi moom mu dalal mu toog fi moom mu teral muy dem mu jox ko alal lii laaj ko ganaar
moom day amal ko amul mu am ba mel ne ko am bu yàgga yàgg ne ki bi aaram fa gànnaar du mer du yokkat du wax moom day kile ma la jël temba xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu kër gi nekk ko ñor lu baax la si internet bii di wane. People TV international suñ borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawfeex